nam bëggee woon sëriñam ba di Alaa Dia Blaye Niass mu jaral ko ku bëgg sëriñam mu bëgg ko ku ko bëggul amul ci yow soxla waaw kon daal ñu nit lu may wax mooy ñu nit nañu Mame Khalifa jaral ku bëgg Mame Khalifa ñu bëgg la ku ko bëggul nag amul ci yow soxla amul ci soxla wallahi ñaaral ba it Cheikh Ahmed Tidiane yi noonu la Cheikh Ahmed Tidiane tey keroog biñu ko attaqué Mame Khalifa dafa taxaw lekkatul naanatul fektontuul mam fektontuul ki nga xamne moy ibnu mayaba du am jamm te ca tontu ba dem nako nako dama lay garal sama bakkan waaw parena pour bojjante ak yow ay xej ku ne xamne ne bojjante xej yombul parena pour dorante ak yow ay jaafi ñu ne ko khalifa xana yow len togn yow len saga mu ne dedet sama serign bi len laal waaw sama serign len laal comme ko sama serign len laal nak dama koy jaay li nga xamne moy sama bakkan dama koy jaay sama bakkan bala yegg ci sama serign dana xamne lal na lalake mooro mo ne haratu nafsi ila tiani wa darbu duna shaykhina tijani lolu mam abdou tiaxan de wala yow legi naka ngay waxe ne man mam khalifa la gem waaw domami la gem nga tok fuñ len di saga do len défendre da ngay bok ci sakay ñuy confirmer wala leg nga ne serign yi ñew waaw serign yi moy lolu sen bop len fi nekkal nangam ki da xam nga داعي الفلاح إلى التيجان دعاني هو الغياث أعاذ لي دعاني داعي الفلاح إلى التيجان دعاني هو الغياث وعاذ لي دعاني في سحادة والإلا يتطقى بدماني طا هل مصطفى الأدناني